بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لتجلني نيسان سمي برام تبارك وتعالى بجلي أبي لنتم صلى الله عليه وآله وسلم خطب بناس وحطانا من كبير جيجين فجيت وضوحاً للإسلام اتوا مبقوا بأمل أي جيجين يوحاً كثير الله من جنب الإسلام histoire musta woné digeen ñu leen gën wala tax ñu mel na ñoom comme man né xodlo tay tont lay doon ci laaj boo xam ne jaaduna ñu yëkkati ko mu di su fekkee ne melokaan yooyu ñu tudd mooy melokaan jigéen ji baax fan la ñuy jaar ba suñu jigéen yi suñ doom yi jigéen yi ma ne su leen a yar dañ yar melokaan yu mel noonu. Tontu yi moo di ne l'islam diine ju mat la, diine ju maandu la, joo xam ne du digge lu mëneesul lu muy digge di ko santaane di ko soññee dafa doon lu man moo tax mu digle ko santaane ko soññee ca te l'islam moom yi buy digle di santaane itam la muy soññi nit ko mu di ca dem loola njariñam kese la. Loolu moo tax fa ngay jaar ba amal jigéen ñu mel noonu jëf la joo xam ne yool bu réeréeréy li koy jële jëf la joo xam ne yool ba nga cay jële yow mi koy def yool bu rëy la. Yool booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégal na la ci ñetti mbir yoo xam ne benn usuma bu màgg la. Ba ca njëkk mooy danañ tax sa digante ak sawara boo defee loolu ñu lay sant boo tax di sawara te kuy kër kër yi ku nekk fii bokk na ci li nga bëgg mooy mu ci sawara ak tabbi ajjan. Beneen bi mooy bis bi njàqare li ñëw yowmal xiyaam kenn ku nekk jaaxle nit ñi dekkee cëri bàmmeel tàngoor bi metti yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ay bokk fu ngeen taxaw kooku mbir mu rëy la. Ñetteel bi moo di boo ci taxawee niñ la ko santee am nga àjjana ju kale sax ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee da nga bokk ak yonente bi alayhi salaam àjjana joo nekk defe naa ñett si njëram doon yoo xam ne ñu leen gën a màgg yu amut fegal la sawara ba doo ca tàbbi bisu njàqare ba ñëw nga bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo taxaw ëllëg jot nga nekk ci àjjana nekk faa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti mbir yoo xam ne dëgal nañ la ci su fekkee def nga jëf jooju. Jëf jooju mooy gan mooy li sàmm doom ju jigéen sàmm xale yi jigéen ya bañ doonee ndaw teg leen ci siraatul mustaqim kon nga xool boobu yoon bu rëy kuñ koy defal ci kaw nga ittiwul kii loolu moo lay leeralal l'islam fan la teg jigéen moom ñu yaakaar l'islam dafa ñëw pour royasal jigéen wala toroxal ko ku lay wax ne lii laa lay fay soo lëggéeyalee kii tey nga tol noonu tol na tegal la sawara tol na boole laa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci genn ker boole laa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn kër kon ma ne lépp ci woo l'islam jigéen moo tax nga def la yow nga doon ab sàmm doon ab surga buy lëggéeyal jigéen ndax bëgg am yoon bu tol noonu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu waxee yooyu ay xadis la benn bi mooy xadis Aïcha mu ngi ci Bukhari ak Muslim daf ne koo xam ne yàlla nattoo na la dara ci doom yi jigéen koo xam ne yàlla nattoo na la dara ci doom yi jigéen nga rafetal jëm ci ñoom
bàyyi satal bu baax ci kàddu nga rafetal jëme ci ñoom. nee na añ lëpp ñooy doon sa kiiraay yuy dox sa diggante ak sawara. ñooy doon kiiraay yuy dox sa diggante ak sawara. beneen xadis bi mu ne képp koo xam ne am na ñetti doom yu jigéen ñuñal leen di leen rab ñu sol nga di leen jox ñuy dund ci sa kem kàttan ëllëg ñooy doon sa kiiraayum sawara. kon loolu mooy fay bu njëkk bi di nga xam ne boo taxawee ci li la war da nga ko am mooy mucc ci sawara. te mucc ci sawara moom ngir mu réere borom bi nee na ko man zuxzia ani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz. képp koo xam ne soril nañ la sawara dugal la àjjana nee na yow taxi nga taxi nga ba di nag borom itte moom buy ñaan àjjana ji gën a kawe lay ñaan ndax yonente bi salallahu aleyhi wa sallam nee na day leen ñaan firdaws mooy àjjana ji gën a kawe ci àjjana yi. waaye nag buñ fàtte mukk ni ci mucc ci sawara fàddu àjjana moom lu mën a feewgan taxi na ba noppi la ca def moom ay détaay la rek dalin yàlla fàddal àjjana. ñaareelu fay gi moo di xadisu jaabir nee na yonente bi salallahu aleyhi wa sallam dafa wax ne ku am ñetti doom yu jigéen di leen far fegal leen yëram leen kooku àjjana ñeel na ko. maanaam yàlla warlul na àjjana ñeel ko ñetti mbir la fat ko ak fëg ko ak yëram ko ñetti baat yooyu da leen si del si ba xam ne lu ñu si yubbu. ci xadis abi saïd al xudri radi allahu taala anhu nee na kenn ci yéen day du am ñetti doom yu jigéen wala sax ñaar wala sax ñaari jigéen maanaam li ñu wax séen ragal yàlla ci seen mbir mooy def leen ci yàlla sant boole koog rafetal jëme ci ñoom lu dul yàlla fay na àjjana. beneen bi mooy xadisu anas yonente bi salallahu aleyhi wa sallam nee na képp ko am ñaari sœur ñaari mbokk yu jigéen wala ñaari doom yu jigéen rafetal jëme ci ñoom li féeg ma ngay ànd ak ñoom li féeg ña ngay nekk ak ñoom nee na maa ngi moom ñii la ñuy nekkee àjjana maa ngi moom ñii la ñuy nekkee àjjana. kon yool bu mag nga tuyaaba yu wéye nga mooy tàbbi àjjana ànd ak yonente bi salallahu aleyhi wa sallam yàlla ñu ci yàlla defal. waaye nag loolu dafa am ay tënk yoo xam ne faw ñu xam ne dóorut lu nit ci di tëkkër rek am ko waaye sharia ci boppam mu yonente bi salallahu aleyhi wa sallam ñu santaane loolu jàngale na nuñ koy defee. boo xoolee rek ci xadis bu njëkk bi ni mu waxe baat bi day wane ne liggéey bu diisagul foofu ndax manit tolie la wax képp koo xam ne nattoo nañ ko lenn ci doom yi jigéen kon xam nañu ab nattu la. moo tax al qurtubi day wax ci tafsiram mu ne ab nattu la ko tuddee ndax nee na doom ci jigéen léeg-léeg day indil bàyyam gàcce xam ne doom ci jigéen ñu yoru ba mag def ay njaaxum indi ci kër gi kooku gàcce gu rëy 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 ci bàyyam nee na moo tax mu ne ab nattu la. yi nga xam ne nag yu nit a ñàkk la ngir mbir noonu mën a am lépp mi ngi tënk ci genn kàddu muy fa ahsana ilayhinna rafetal jëme ci ñoom rafetal jëme ci ñoom nag buñ ko waxee mooy li dëppoog sharia loolu yëpp yonente bi alayhi salatu wasalaam waxu ko bàyyi noonu waaye daf koy wax leeral ko daf ne yu'mihinna dana leen fat wa yakfihinna dana leen fegal wa yarhamuhunna dana leen yëram. ñetti baat yu am solo la alxaafid ibnu xajar rahimahullah day wax ne ñetti baat yooyu ñooy firi lim wax ne rafetal jëme ci ñoom. soo ko defee rafetal nga jëme ci ñoom soo rafetalee jëme ci ñoom yayoo nga ñetti dig yooyu nga xam ne yonente bi salallahu aleyhi wa sallam dig na la ko. ba sa njëkk kon mooy fat ko yu'mihinna fat doom ju jigéen nan lañ koy fate ñetti mbir la ñuy fate doom ju jigéen. ba ca njëkk mooy iwaauha ila ummi salihatin taqiyatin afifa takunu qurratan laha fat ko ci biir fatukaay boo xam ne ndey la ndey ju baax ndey ju sell ndey ju ragal yàlla ndey ju doon ab yarkat. loolu mooy fat bu njëkk ji. xam nga ne ndey lu am solo la ci doom
su fekkee ne baax la la ñuy séentu mooy doom ji war kon dana war a mën a yar doom ju baax, waaye su safaan ba amee it safaan ba mooy am. Nga tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam fii mu ci soxna def na fasbar bi daati diin, fexeel yow ba cengu la jëkk ci koo xam ne borom diine la, soo ko defee doo ko réccu. Kon sat googu doon na loo xam ne dugul sa ñàkk lal. Tey gàllankoor yi nga xam ne mooy dal nit ñi fay, mu di doom bi ak yaayam daanaka dañuy dem ba ci biir kër gi jotee suñ dara ngir dund ji nit ñuy dund ñun tëjee tey. nga xam ne jigéen ji bu xëyee lu gën a bëri day génn këram dem liggéey balaa di bu di jot doomam ñeneen lay jaxasoo ñoo koy xam, ma ne kon yaamub yaay day daal di sori doom. boo ko xamoon ba ëllëgu mu baaxit te doom yi gisuñu ko la nga si doon séentu taxul mu am. kon mbir la moo xam ne aw dund yi wu aaja xoolaat wu aaja seetaat la, ndax kat man ngaa taamu jigéen bu baax ba defar yaa ci ne condition dund nga ñëw génne ko kër ga par yorul doom ya lu sa man lu fa sës mooy andi ñeneen ñu leen di yaar ñoo xam ne yàlla moo xam fu ñu yaroo ak yan jikko la ñuy def ci ñoom ak yan melokaan la ñuy def ci ñoom. su ko defee doom ja mën naa bañ a jaar ci siraatul mustaqim ba nga dëgg. kon fatu bi ci biir ndey bi lu mun sa ñàkk la. ñaareel bi mooy fatu nag ci biir kër gi, kooku mooy firi fat bi. faw jigéen ji tànkam dafa war a gàtt. waxee suñ la jigéen bu mu génn ankay dama génn, waaye bu génnee day dox fu la mu jeex mu dem ci kër gi. jigéen kër mooy nekkuwaayam lëgal nag lu mënta ñàkk yu xam dafa dem ba sëti, loolu moo ko war a génn këram. su lu baax ñëwee lu mën sa ñàkk loo xam ne da koy doxi moo xam ak jaamu yàlla la, wala day aaju lu mën sa ñàkk, wala ak topp yàlla la ñu jóg julli ji ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci julli ñaari ciid yi. mu ne la ci julli aljuma, mu ne wa shatmal xayra wa daawat almuslimin. nee na man ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jullikaayu ciid yoo xam ne du jàkka même ñu ci nekk ci reegal sax yoo xam ne dañoo gis seen baax may nañ leen ñu ñëw toog ci bët ci dinaaw nekkuñu ci jàkka di déglu xutba imaam bi ngir mën saa jëriñu. kon aw yii dana tax jigéen ji génn, waaye la placeam dëgg dëgg mooy këram. moo tax borom bi tabaraka wa taala ci alquran kër da koy moomale jigéen. am na ñetti aaya yoo xam ne jigéen ñi la moomale kër yi, te kenn ku ne xam ne li gën a bari mooy kër yi góora leen moom yéen a leen moom yéen a leen fàlle jigéen ñi si seen jiir. waaye tamit borom bi tabaraka wa taala di wax ne wa kur na maa yëpp laa fi bu wëti kun na min ayatillahi wal xikma. kon foofu seeni kër la leen wax yéen jigéen ñi. amit laa tuxriju hunna min buyutihin na bu leen leen génne seen i kër. beneen bi rapar na fi buyuti kun na sax leen ci seen biir i kër. kon foofu rek lañ gis borom bi tabaraka wa taala jël kër yi di ko moomale kenn ñetti yoon te fekk jigéen rek la. kon loolu day wane ne kër gi mooy gërëbu jigéen ci lirul nag saaja daf koy génne mu génn dem doxi ko del si di tewaat fi nga xam ne mooy place am. ñetteelu fat gi mooy fat ko ci kër gi nga xam ne këru gàtt yàlla la, kër gu ñuy jaay alquran, kër gu ñuy tudde yàlla, kër gu ñuy jullee, kër gu ñuy jàngee xam-xam, kër gu ñuy jëgloo ay yiw, kër gu mel noonu kese tax ñuy wax. waaye kër yoo xam ne ku fa fat yi boo dellikul njub boobu kër kese ñuy wax. mën naa am jigéen ñu ñu jéem sax seeni kër, wala su ñuy génn tuuti lay doon, waaye du tax ñu mën a jub bëri jëkk wala ñuy jub. lu ko waral mooy kër gi ci boppam këru seytaane la. caaxaan ka ne toog moo ko ne ay góor ci jigéen yi jaxasoo te muuru amul seen diggante. loola moo ko ne ay way yi yëkkatikoo ci misi guddee bëccëg yi di ko jëglu. loolaa ko ne kon boo ko kër fatu ca taxul ñu ñuy wax. waaye gi tax ñu wax mooy kër goo xam ne sell na, kër goo xam ne baax na, kër goo xam ne téeréb yàlla la ñu ko fay jàng, dafa jàng sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa dégg lépp loo xam ne aw yiw la. kon loolu mooy fatu ci, fatu ci mbay ju baax, fatu ci biir kër, te ñetteel ba kër boobu doon kër goo xam ne këru jaamu yàlla la. wa yakfihim na maanaam mu fegal leen feg googu mooy lan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi boppam ci xadisu muslim fi mu waxee ni képp koo xam ne gungal na ñaari xale yu jigéen bañ jot gàpp mu kàllam bañ màgg waxaat ne wodd leen ci kam kàttanam, jox leen ñuy lekk, jox leen ñuy wodd, jox leen ñuy dëkk kam kàttanam. kon fegal na leen ñu jóg di yalwaani, wala ñu jóg di ñaani, wala ñu jóg di wuti.
la ñuy soxla ci seen wàllu dund fegal na leen ko ba duñ génn di dox yitte yoo xam ne dafa jëm ci lu mu am, ndax su yittey gone jëmee ci lu mu am loolu moo koy indil dem ba mën a xalaat ci may yàlla, dem ba mën a xalaat ci jàdd siraatul mustaqim. Ndax kat su fekkee ne loolu la ci wut di xëy di wuti rek bunt buñ fëgg bu jafe bu yàggee la muy wujjee mooy fëgg bunt mooy yàlla, su ko defee loolu yàq lay indi. Kon fegal ko lim aajo lu am solo la. Sharia nag yonente bi salallahu alayhi wa sallam day wax waxin woo xam ne day waar la ta xóot, moo di fekk la jëfandikoo fegal ko yim aajoo loolu bokkul ak doyal ko. Am na ay baa yoo xam ne yàlla na yàlla boole jundi li ñuy defar seen doom yi jigéen mooy dewal leen, mooy lépp lu xemmam rek nga andi, lépp lu laaj rek nga jël jox ko. Loolu day lu neex ci moom la, waaye yàq la ci moom. Li koy jural ëllëg mooy sëy bu gàtt, mooy la ci jiitu. Lam yaroon ci sëy bi nga xam ne li mu xam mooy lu mu laaj ñu jox ko, bis bu sëyee amaana ka ko yor mën na ko bañ a mën, wala bu ko mënee it présidence mën naa bañ a tëjee noonu, bis bu ko gàntalee problème yi tàmbalee jiitu. Su ko defee la muy jur mooy la ma tàmmoon xam ko ci kër ga mooy lu ma laaj ñu jox ma. Te loolu la jiddu yar ci yaru sa bu màgg sa bu mat a sëyi dem na kër goo xam ne boobu programme nekku fa, laaj na joxee su ko nar dikk na, coow dikk na, mooy ndigalul borom ko dikk na, xuloo dikk na, la jëtagu mooy tas tegut waliyaatu billah. Kon li borom bi tabaraka wa taala santaane foofu mooy la wér. Ñam doon tagg dafa wax ne lu ñu ngi ci ay ibadu rahman ci suratu furqan ñu jaami yàlla yu sellee bokk na ci seen malakaan mu ne wa ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqsuru. Suñ dee dépassé nee na duñ joxe bu ëpp, waaye duñ korkoral nit ba mu ñuur ba nit yi duñ am luñ lekk, duñ rekk wala duñ am luñ sol. Wa ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqsuru wa kaana bayna dalika qawama. Day nekk rek ci digg bi, day équilibré li mu aajowoo mu jox leen. loolu muy jëkku yonente bi salallahu alayhi wa sallam wax ne yegg fii hinna, daf leen di fegal seen aajo, jox leen ba li doon aajowoo nga xam ne doomu aadama mun si ñàkk loolu, ñu jox leen ko ñu am ko. Kon noonu la ñuy fegal doom ji si wàllu dund, waaye doom kenn du ko yàq, bu ëllëgee dundu àdduna daal di metti ci kawam. Tënku ñetteel ba mooy yërëm leen wa yarhamuhum, yërëm leen. Yërëm leen nag bu ñu ko waxee rek ñu bëree bari li ñu daal di jàpp mooy laabiir ci ñoom di leen dimbali, bañ leen a góor, bañ leen a wax lu leen makkay. Loolu lépp dëgg la, dugg na ci biir, loolu dugg na ci biir. Waaye yërmaande ja tax sharia di wax nag gën naa xóot loolu ngir mu mën a leer faw ñu xam ne yërmaande jooju ñaari mbir la. Li ci jëkk mooy yërëm leen ci fegal leen sawara, yërëm leen ci fegal leen sawara, kooku mooy yërmaande bu mag ci. Moo tax borom bi tabaraka wa taala day wax yaa ayuha alladina aamano, yéen ñi gëm yàlla, qoo anfusakum, fegal leen seen bopp, wa ahlikum ak seen njaboot naaran sawara. Fegal leen seen bopp seen njaboot sawara, kon kooku mooy yërmaande bu mag ci. Kon ki yor doomam yërëm ko ba du ko dóor, du ko xas, du ko saaga, ma ngay def lu baax. Waaye na xam ne loola mooy yërmaande ju ndaw ci. Yërmaande ju mag ji nag mooy di ko digal lu baax yar ko ca, di ko tere lu bon yar ko ci bàyyi lu bon. Waaye kat yërëm ko ci wàllu adunaam kese, waaye doona ko kaay julli, doona ko kaay woor, doona ko wéerul, ma ne boobu bàyyi ab noon la gën a jege ci ab soppe. Ndax mu ngi koy defaral matière am, mu ngi dundu addunaam, waaye xalaatalu ko ci ëllëgam digganteem ak boroom. Tey laayewu ko biir, dëgg-dëgg laaye biir. Kon faw waay jur yi ñu delloo si waat seen xel, delloo si waat seen bopp, xam ne rôle bi ñu am ci seen diggante seen njaboot ëpp na rek, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jox ko mu dëkk. Waaye fexe ba fegal ko sawara, kooku ci sàtt yi ñu la sas ci la bokk.
kooku mooy yërmaane ji mag ci mooy yërmaane ji yonente bi salallahu aleyhi wa sallam yërëm xeetam wépp. Moo tax dafay wax ci benn xadis mu ne sama diggantee gi yéen ni ñu mel ne waa joo xam ne sawara day tàkk dafa taal sawara bëgg taxaw lu peele bi di naaw bëgg ca tàbbi mu taxaw di leen dàq ndax bañ ñu tàbbi ci sawara waaye nee na ñu di wërëg ci rek ñu tàbbi ci biir nee na noonu laa mel ak yéen. Kon fegal xeet wi sawara moo tax yonente bi salallahu aleyhi wa sallam jóg. Moo tax ku ko topp ku nekk dama mucc ci loolu waaye nag ku ko mooy ba tàbbi ci yaasa tàbbal sa bopp waaye loolu yëpp mooy dox diggante nit ki ak njabootam mooy fegal leen sawara ci yi ko borom bi tabaraka wa taala sase la bopp. Kooku mooy benn yërmaane bi beneen bi si des mooy yërëm xale bu jigéen bi ci doom giru doom jigéen ci boppam yëg-yëg bi muy yëg ci jigéen di ko yëg loolu laaj na yërëm. Lu bari ci nit ñi sànnoontewuñ ak yërmaane seen doom yu jigéen ak yu góor sax ak seen yëg-yëg ndax yëg-yëg bi doomu aadama ci am ndaw dana toll koo xam ne lu koy yëngal lu ne mën na ko tàggal ci mooy yàlla lu koy yëngal lu ne mën na koo tàggal ci ak mooy yàlla. Léegi la ñuy gis ku andi ci biir kër ay jumtuwaay yoo xam ne lafa nit ci xeetu mbon ak xeetu caaxaan goo ne bu koy seetaan wala nga ko déglu te toll ci sa ndaw mën naa yàq say jikko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Kon yërëm leen bokk na ci mooy du leen fëccal lenn loo xam ne daf leen yëngal leen seeni bàmmeex te àggaguñ foofa ndax loolu du leen di yàq. Bokk na ci yërmaane jooju itam muy sàmmonte fii bi yëg yëg fexe ba ku ci mata sëriñ te gis bu ko bëgg sa doon ku baax nga dañ ko gàllankoor kooku ci yërmaane yi la bokk. Léeg-léeg am ay waajur te lu bare bare la tax ci ndaw ñi tey ñoo xam ne nit ñu baax dañu soxla seenu cër boo xam doom la moo xam jigéen bi ñu rif ñu lànk dañ ko koy may dox diggante nag moom donte ñoom ñaar bëggante nañ sax donte ñoom ñaar mën nañoo ànd donte ñoom ñaar bokk nañ jikko bokk nañ diine seen lépp bëggoon a ñu taxaw ci diggante bi ne loolu du am. Bu leen laajee ñu ko fi ba du mën a am yu ñett bopp ci wàllu lislaam la ñuy wax mooy benn waa ji la muy liggéeyee mun caa jële loo xam ne kër gën a yéeme sama doom di fa nekk dama bëgg kër gu gën a waam googu dama bëgg ci kër gi ko ëppale alal kon kooku alal kese ak wàllu adduna moo tax waaye bu dee ci wàllu jikko bu fekkee ne jikko ñu mat na loolu war ko doon gàllankoor. Waaye ma gis faw nit ki am loo xam ne mën na koo fegal fekk gi yonente bi salallahu alei sallam doon wax loolu nag loolu faw ñu bàyyi ko xel boku bi nit ki yor dafa joseem liggéeyewut dara tayyeel teg ci ba deful dara jékki-jékki ñëw nañ ma may soo ko defee itam nag nit ko du la jox. Waaye nag moo ne bum xeet li ngay liggéeyee ginnaaw am na jom ñu ngi sumuy ko di ñàq ci ñàq wu dagal ak lu mu néew na kooku yoyoonal ku ko jàppale kon jàppale ko ci biir loolu te séntu ca barke borom bi tabaraka wa taala dana ci def barke ndax yonente bi salallahu aleyhi wa sallam nee na ñu ëpp barke ci jigéen ñi mooy ñi ci gën a yombale ak can ñu ëppale barke ci jigéen ñi mooy ñi ci gën a yombale ak can. Léeg-léeg bàyyi gi gàllankoor googu du doon sax ci wàllu alal waaye léeg-léeg ci wàllu askan lay doon ci wàllu askan lay doon ñu ne kii ci askan sàngam la bokk te kee ci askan sàngam la bokk kon lu ñu am donte ñoom ñaar nekk ay jullit lañ donte ñoom ñaar nekk ñu jub lañ ñu nekk ci mbaax lañ itam ñu ne rek ci askanam ak askanu gën a bokkul daal di teg benn frontière seen diggante mu doon gàllankoor bu mag a mag ci biir suñu société boo xam ne jullit yi war nañ see delloo si seet seen xalaat ak seen xel soppi aw doxalin ak tooyalin si anam googu te fàttaliku ne alquranul karim bis bu nekk mu di ko jàng borom bi tabaraka wa taala di wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën ci yéen fa yàlla mooy ki ci gën a ragal yàlla. Loolu nag doon loo xam ne lu bàyyi xel la ci diggante nit ñi ak seen njaboot bokk na ci yërëm leen mooy bañ leen a gàllankoor ci wàllu sëy ndax loolu la ca mën a jubóo ci ay musiba bari na lool te bis bu set ñu teg ci suñ bët. Loolu kon bokk jullit yi noo ngi leen di gëm si di leen dénk di dénk suñ bopp tabaraka wa taala rafetal jëme ci ndaw ñi rawatina doom yi jigéen yi seenu baax ak seenu njub ci la mbaax ak njubu askan wi nekk
seenu dëng ak seenu jàdd yoon ci la dëng ak jàdd yoonu askan wi ci la nekk. Kon nañ jiw góorgóor luñ mën ci baaxal leen teg leen siraat al mustaqim ñu jub ca lu bon yi ñuy jot ak yëpp ñu fexe ba mu soppiku ba nit ñi delluwaat ci seen diine delluwaat sax lu gën doon bokk naa ci seeni aada seeni cosaan. ndax ñii lay gis léegi ay nit di ko sol di génn ci mbedd di dox jël na leen naa nit ci diine yi waaye maam yi nga xam ne rek ñoom ñoo dundoon aada jeeg cosaan yi ci réew mi ku leen woon seen sët yi danañ dem bay sol lu mel noonu loolu buñ ko gëm. kon mbir la ak yàqute la boo xam ne faw ñu jël ci wet gannaaw te loolu xeex ko ak dundi ko fi jàngal nit ñi lu ko fi dindi jëlne ay luwaa yu ko fi jëlee moo gën a far moo gën di farat lu bare bari ci ay luwaa yoo xam ne mu ngi jóg jëm ci jigéen ñi ci tay jii. yool boobu nag yool bu mag la kon tay bu mag bu ñu nit suñu borom tabaraka wa taala ñëw ci ki nga xam ne moo itteewu jigéen ñi. ku koy xool danga naan lu diis la waaye nag lu jàppandi la ci ku ko yàlla jàppandal ci moom yàlla ko yàlla jàppandal ci moom ñëpp. allahuma aita alislam wa almuslimin wa adil alshirka wa almushrikin wa alkufra wa alkafirin wa ahmi hawzata alislam wa adfina kayda alkaidin wa makra almakirin wa sihra alsahirin wa baghy albaghin wa alturat almutamaridin wa junud iblis ajmain wa salli allahuma wa sallim ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa aqim alsalam. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.